mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñuy safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ki nga xam si nag moom moo di Khalifa Sall nag bracelet yi nga xam si nag gis nañ ko muy circulé te bracelet yooyu nag ñu gis nag benn parti rek moom moo ko fi njëkk a jaay ginnaaw nag bracelet électronique yi nga xam si nag ku dugg kaso daal bu la maye liberté provisoire daal parce que rek si li moom la lay takkal ba tax na rek yi nga xam moo di waa Pastef nag génn bracelet de liberté moom rek lañu génne woon bind ci Sonko ak Ousmane Sonko ci jàll na nag Khalifa Sall nag ñu gis ko muy defar ak i bracelet ñu jàll ci leneen niki di suba daal assemblée nationale daal war a tijjeeku waat ginnaaw nag bi mu tëjee ay weer ginnaaw nag ñu fay jàllale tëral benn programme boo xam si nag war nañ ko jàll ko bi nga xamante ne si nag doon nañ ko amal fële nga xam si ne moo di ca palais lu yàggul dara ñu fay nar a voté nag ay amnistie ñoom Khalifa Sall loolu lépp daal dégg nañ ko ci ba suba dinañ ci xam lu leer incha allah. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis